Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma ngi len di nuyu yeen ñep di nuyu sénégalais yi di jital ci nuyu bi kilifa diine yépp di ci jital suma khalifa Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass di ci tek Cheikh Muntaha Mbacké yalla na yalla yagal len fi di ci tek Serigne Aboubacar Mbaye Mansour di ci tek mboolem kilifa diine yi nek Sénégal yépp suma limé ñooñ rek dañ ma nangul ne limna ñëpp waye di ci tek tamit senes bi nga xamne ñom ñoy ndaw ñi jëngu ci l'islam ak ndaw ñi nga xamne dañoo jël seen bop jox ko yàlla ñu wax ci lu melni Ahmed Cissé mi ñaara mëna am na génn jéggalu l'islam jéggalu Sénégal yépp mun ko mu génn Sénégal delu Gambie gam dëkkoon ndax li mu commencé ni waruñ ko sétane ben yoon tay li mu wax Ahmed Cissé bu ko waxon ci kër Serigne Touba wala mu wax ko kër Alhaji Ibrahima Niass gima dëkk wala mu wax ko kër Seydi Hadji Malick wala mu wax ko Baye Laye wala mu wax ko kër Seydi Alhaji Omar Ndaw wala yima xam ci réew mi mu tudd ci genn kër ne kër kilifa ga ci biir néegam ba war nañ fa séddale li mu wax billahi wallahi taala du fanaan ci réew mi tay nak jàkke yàllaa ko moom yàlla ma wax ci alquran ne jàkke yi yàllaa ko moom te jàpp naa ne néegu yàlla moo gën a foor néegu kilifa diine yi ma tudd yépp même kilifa diine yi ci seen bopp néegu yàlla moo leen gënal ñoom seen néeg yi Ahmed Cissé amul lu muy wax ju ñaaw ji mu yëkkati ko yeneen ko ci lislaam ñépp ne tekk di ko seetaan te kuñ fi waxoon dara jëm ci keneen ci maamam wala ci baayam mu réagir barki démb lañ ko fi dóor ci wax joo xam ne du dara buñ nattalee wax jooju jiyee ku gën a rëy fuuf ma ne Ahmed Cissé na génn jéggalu jullit ñi man ko na génn Sénégal réew mi nag liñ fi seetaan ëpp na xam nga man dama noon du ma wax ci mbiri Ahmed Cissé ndax man bugguma dugg ci vie privée jàmbur su ma yoon nekku ci waaye nag man Habib Ndiaye Alkaymor yi ku laal l'islam laal ma ku laal Cheikh Ibrahima Niass laal ma ku laal si Ahmadou Bamba laal ma ku laal mag ñi fi ne Seydi Hadji Malick laal ma waaye nag mag ñooñu lu ma leen di défendre l'islam ma yenentu bee ma gënal ñépp te Ahmed laal na yenentu laal na néegam yàlla bi léegi nag lii mu wax am na ñoo xam ne dañuy jéem wax ne wax ji garaawut wax ji nangam ak nangam wax ji fan la jëm feneen la jëm Ahmed Cissé na génn jéggalu Sénégalais yi na jéggalu l'islam manul ko Ahmed Cissé na génn Sénégal man de lii bu fekkee ne Sénégal yi seetaan nañ ko ba mu jàllee nii ngeen xam ne Sénégal nekkatu dëkku diina bu kenn waxati Sénégal dëkku Seydi Hadji Malick dëkku Cheikh Ahmadou Bamba dëkku Alhaji Ibrahima Niass bu ko kenn waxatu dëkku Alhaji Malick dëkku Cheikh Ahmadou Bamba bu ko kenn waxati Sénégal su boobaa nekkatu dëkku l'islam parce que dëkk boo xam ne kum neex nga yeb l'islam télé yu bari dañ leen war a tëj wala ñu wax ak ñoom wala jeunesse bi yëkkate ku jóg dem ci télé yooyu parce que lu bon lu nekk ñu ngi koy usé ci télé yi wax ju nekk ñu ngi koy wax ci télé yi wax joo xam ne rawatina dafay concerner l'islam ana doomi l'islam yi ana doomi l'islam yi ba kum neex rek nga jóg wax l'islam lu la neex ba pare nag dafa interpeller kilifa diine yi nee na kilifa diine yi ñoom dañoo war a dogal ñu di séddale loolu mu tudd ci biir jàkka yi bu ñuy julli comme ni ñuy yoree mbuus gi di laaj kuy def ci jàkka ji nañ ko séddale loolu léegi mooy yàlla dañ ko jàngale ci biir néegi mais Ahmed dafa yeb nit ñi te nag arrête Ahmed da nga war a noppil te wax jii nag moom ci ngay noppee bàyyi l'islam comme yow génn nga ci diina ji wax nga ne yow nekkatoo ci benn këru diina yow nekkatoo sëriñ doxalatoo loolu yow nit nga koo xam ne sa intérêt personnel moom ngay dox sa ànd la buri bi moom ngay jaay mais jaayal sa njaay mi te nga génnee ci l'islam arrête